ma leen di jox xale bu jigéen bi li mu dund histoire la boo xam ne naa leen ko jox ngeen bind ko. mariage waaw. ñu koy bind. dafa jékki-jékki li muy dund këram neex ko muy am benn maire boo xam moom jëlee ko fii yóbbu ko Bantanko. ci boori Kédougou. waaw muy liggéey ca or ba. commencé am xaalis nag dëggantaan papaam wóor ko ba fekk ko foofu jël si ko ñëw fi may ko def ko mariage forcé mais lam ca dund ca mariage forcé ba lépp histoire bi moom leen di jox teg di ko tàmbalee tey déglu. ndax man bi ma amee 17 ans laa jóge fii dem Bantako di fa liggéey ba am sama 2,7 millions ma ñëw te boo gisee ma am 17 ans aussi dem di uti ñu tëj ma ci kër gi du ma génn du ma dem fenn après la yàlla def benn maire ma expliqué ko mu ne ma boo buggee liggéey mën naa laa yóbbu ma àndal maire bi Bantako ñu liggéey fa ma liggéey fa Bantako foofu laa doon liggéey après la sama papam ci boppam mu ma dem jël si indi ma fi après la ma jëlee may ma waaj bi fekk xale bu ndaw la musuma xam def lu bon ndax boobu sama papa dafa meroon trop bi ma demee di uti nekk xale bu jigéen dem uti léegi bu ma ñëwee moom dafa maa maye laaju ma sax ba xam bëgg nga ci sama yaay rek lay wax ne yaay man bëgguma diw mais sama papa ñeme moo ko wax dara mais musuñu maa yar njaaloo wala sàcc wala def lu bon daal samay parents yaruñu ma ko wax dëgg fa yàlla ma daal di jëlee sama xaalis 600,000 dem def surprise jëndal sama yaay chambre à coucher sama papa nee na lal boobu du dugg ci néegam doomam du dem uti xaalis à l'âge de 17 ans topp aduna dem indi xaalis boo xamante ne moom xamul xaalis boobu fu mu ko am nee na moom xaraam na ko lal bi du dugg ci këram man ma daal di woo waaj bi ndax mënuma ci dara may na ma ba pare dara mënutu ko dindi ma ne ko léegi damaa jënd chambre à coucher sama papa nee na du dugg sama néeg yaay léegi damaa bëgg dugal ko sa néeg maa sama xarit ñoo ànd ba néegam dam bale ko ba mu set boo gisee néeg bi matelas bu ñu doon jaay matelas yi 10,000 francs yi comme basan dama bale nettoyé ba mu set chambre à coucher 600,000 dugal ko ci néegam boobu si néeg bi man ci boppam maa ko defar ndax sama papa dafa gedd sama xaalis dafa ma nakkar ba tey nii su ma ko xalaat sama xol day bon ma daal di jóge mariage bi ñëw sama papa nee na duma xew dara benn xew du fi am ci kër gi li waaj bi def ci man sax ndax ko koo delloo xaw ma sax ñaata la ndax ko koo delloo daram jël ko ci kon man dafa ma saraxe sama papa dafa ma saraxe waaj ma dem ba nekkal a waaj dem seyala moom te yàlla rek tax ndax bi may seyala waaj jour bi may dem seesi sax man du récession du dara mel ni comme jigéen boo xamante ne sa jëkkër dee ñu ñëw ñu ne may neen la diw benn guddi jël la yóbbu nii la ma def te maa nekk xale bu ndaw boobu maa ngi am 19 ans guddi bi nga xamante ne jour boobu lee ma yóbboon ci kër waaju bi ma ko mos a fàtte sama bàjjan sax bi nga xamante ne sama bàjjan moo ma yóbboon ci kër waaju bi sama bàjjan sax fanaan daf ma indi rek dem yoonam bàyyi ma fa mu ne kese ay xaritam ci yàlla suñu borom waaju bi ci boppam ndax moom tamit dafa yaakaar ne man duma jànka ndax nu mu gisee na sama papa lu mu def ci man mu delloo ko ba pare sama bàjjan aussi indi ma ba pare dem yoonam nangoo fanaan mais waxulu ñaaw mais xalaat na ko daal ñu waaju boobu moo ma viégé musuma xam benn góor moom la njëkk a xam góor moo ma viégé gis na loolu bu jour bi ma viégé moom ci boppam sax dafa jooy après la ma expliqué lépp ndax sama papa daf ko delloo xaalis bi nee na moom gàcce du ko fekk amu ci man confiance dama topp aduna dem def lu ma neex 4 heures du matin moom xaritam moo dem jël si sama bàjjan nee na man demuma ndax duma dem gàcce di ma rey kooku nee na bu fekkante ne gàcce moo la war a rey kon ñun tey doon la jël si dañuy xaar boo demee nga gisal sa bopp mais boo gisee ñun ñu ñëw jël si la ndax dañoo kontaan moo tax sama bàjjan sax dafa rus sama papa moom waxutuñu ko. dégg na moom problème am mooy dafa demoon Kédougou daane dooleem. waaw. am fa xaalis mais bi mu ñëwee indi xaalis bi. waaw. bàyyam dana ko duma ci laal dërëm ndax xaw ma noo ko amee. waaw. ñu mooy ko jëkkër. ñu ne duñ ca sonn ndax dafa taxawaalu ji woon. ku fa demit doo fa fekk dara. waaw. yàlla def moom. ñu dem dara fekk jugul ci moom maanaam mi ngi woon ak ndawam. waaw. mu ne bàjjan bi ba mu ko yóbbu muy sëyi sax. da ko faa baax nangu fa woon a toog ngir bañ gàcce. mais ndekete moom lañ ko doon yaakaare nekkul ci moom. noonu la demee.
noonu la demee. histoire ñu yaakaar daal taxaw na moom. waaw ba perte ndawam. xam nga secteur boobu. souvent da nga fay dégg defoon amoon na reportage bu mu fa doon dem. am na ñoo xam ne dañuy jóge ba fii di jóge fii dem fa. di def naka su dul noonu liggéeyam or bi yóbbuwu leen fa dañuy def leneen lu dul naka su dul noonu. encore nga bàyyi nekk am 17 ans bàyyi sa kër ndey ak sa kër baay. dem liggéeyi te tàggoowoo yooyu yëpp soo ko defee ci jigéen duñu am nit ñi duñu am yaakaar ci yow. mais ban waaw. gis nga jege poto lampe taxut am courant. déedéet non. am na fi mu ne Ndakaaru boo ne xale bu jigéen sàngam jël na appartement ñu ne daa bëgg a bon. bien vrai que ñi koy def de bon ñoo ci ëpp. mais am na ci ñoo xamante ne ñi ngi dëkk seen appartement. waaw jàpp seen jàmbur. dem soit jàngi wàcc ñëw. wala ñu dem di liggéey. c'est-à-dire bon moom. aajowul ci ku dëkk moom kese. baa ku dëkk ki parent. aajowul ci kuy muuru. baa ko muureekuul. aajowul ci ku yor tur bu baax baa ku ko yor. bon ci jikko la. waaw léegi nag li ma ci njëkk a jàngat. mooy ñàkk communication gi am ci diggante. parents yi ak seeni doom. xaw ma ndax yaay ma ngi dund de. mais ñàkkul ci famille bi koo xam ne moom xale bu jigéen bi mënoon na koo confier. xamal ko ne ko moom. du mës a gàcceel ay parents. c'est que xam nga papa ji moom du ko naan bi mu ñëwee dañ koo mayul bunt dañ koo mayul temps papa ji dafa dem jëli ko ca dëkk ba. indi ko may ko benn waay. bu mu nekkoon may ko nii par force mariage forcé. waaw mais papa ji moo ko may. papa jee ko may papa bi moom it yabaate yow loo bëggul noo koy may. dégg nga mais nag daf ko maye pour bañ mu dellooti. ah déet mais nag yow nee nga kii maa ko jur. Njaay doylootuma ko bëgguma ko. Njaay ba pare nga jël ko histoire bi gis nga xam nga nag loolu moo yàq réew mi. waaw. yére boo sol jotu la bu ko solal nit. déedéet. bari na fii ñoo xamante ne ji dañuy yor seen i doom yàkkam ci cee débarrassé wu. comprendre papa ji bëggul sax alalu doom ji. waaw ba pare jël doom ji di ko may nit. di ko may yow ka nga koy may yaa ko gën. gis nga mais nag. yow kay considéré nga ne li nga yor baaxul. comme yaa ko jur gardel. mais mu dañoo mën lor ndaw si. te man nay ñaan auditeurs yi. mais sa wax ji jeexul de bànn. daanuwul moo tax man leen dañ ko xaar suba.